bayis neena man baye habani munadi qabla halmi wa nasati yalla joxna ma sama sakute fokk boba dara susugo afan yalla di bindi asman di bindi suf di bindi jaw afan dara di am boba lima am boba la ko am boba xam xam amugul sosu amugul habani muradi qabla ilmi wa nashati bayis famini nawalul kulli famini jugeni ci man nawalul kulli mayu ñep mbole may ci man baye la juge wal kullu manhi tamay yef samay may len kon ala kulli alim jëm joj moy maulana cheikh ibrahima tay bis bi mom lay niro ki xamne mamadou misri dafa togal mom yaat mu xol ko nan ko ra'aytuka yawmal jam'i abdan wa sayyidan wa qad kunta qabla al qabl fi hadratil kursi fi hadratil kursi kama kunta qabla al khalq lillahi zajiran wa qabla wujudi al arsh qul lan misri nena bañes wa qabla wujudi al arsh wal lawhi wal kursi muniko fa innaka samtul haqq sarqan wa ma'rifa fa inna bi amdillahi fi ma'rib ash-shams misri nena bañes bi dafa fen ja alam bi nit nit lu way bay du nit misri nena baye sa fo ci alam bi di nit nit lu way baye du nit ta baye nako misri ba nga mako waxal mo xol sa bop gis nga baye bokku ne yenen serigne si nga xamne talibé moy tok rek bëgg lu ne serigne bi mu créer ay waxam jox ko baye li ko koy waxal afa ko koy wax mom mo koy wax baye da tasunnuna anani insaniyun walakinun nuru yamsi ala al-ard baye sena yen da yena ndort ne man nit la duma nit de man lar la gi dox ci kaw suuf degina gamu ko ne kuy gamu na nuru awalul wujud bil wujuda.